ngóor soosu nga xëy da nga koo jàppoon ne dafa luubal te bi nga ko bëggee enquête bàyyam indi la problème nga ne dafa jël alal Sénégal daal di def benn loi ñàkk ci alal yu bari référendum pour ñu topp ko ñenn ñi nga jox leen ay mission ñu wër réew mi àdduna bi yépp gaspiller alal Sénégal gi fere yu baree bare alal yu bari lañ ci def topp banque yi topp société yi fu ne ñu vérifier fu mu denc xaalis fu ñu mujjee mooy ñu ne 100 et quelques milliards la luubal du mu wax sax lim bi parce que lim bi xaw ma nu mu toll waaye mën naa rek téeméeri milliards yu teg fu ñu mujj nga jël ko guddi def ko ci avion utal ko passeport man loolu maa koy door a gis kuñ ne da nga sàcc da nga luubal da nga jalgati ñu di la utal avion bu lay yóbbu guddi te ñenn ñi nekk ci kaso bi am ay bor am ñu leen yoral ay bor wala ñu yàq wala ñu def leneen mais man gisuma ci kenn kuñ génne sax yóbbu la Maroc gi mais kii moom dañ koo jël guddi def ko ci avion jet privé booba la sama xel tey ñun nag dofuñu dañuy xalaat monsieur le président de la République Sénégal ay dof nekkuñu fi de ay nit njaacaar ñoo fi nekk kenn mësugul gis kuñ ne da nga jël da ngay arriéré réew ma da ngaa jalgati da nga jël alalu Sénégal ji yow ñu war la teg peine war laa teg ay daan war la teg ci kaso te ña fa nekk gënoo leen ñu jël la guddi def la ci avion jet privé yóbbu la ci dëkk bi gën a neex ci àdduna bi muy Doha ñu ne du ñu tooñ dañuy wax li xew rek waaw kooku boobaak léegi tegagul tànkam ci Sénégal ngay koy xalaat indi pour def ko lan amnistie loolu mooy lu muy tekki mooy ñu jéem a faas li ñu ko tegoon lépp annulé ko waaw léegi Ousmane Sonko mii nga xam ne doomu Sénégal di sa nawle di sa frère moom lan lañ ko bëgg a toppee lan pour bëgg koo xañ candidature am indi kële nga xam ne dafa yor alal Sénégal ji téeméeri milliards lu teg faxat bëgg koo faxas bëgg a indi léegi Ousmane Sonko moom ne dafa def lan lu mu tuddati diffamation nga di ko toppee nit nga indi koo xam ne da nga ne dafa yor ay téeméeri milliards ak lu teg mu jël ko ci alal réew mi yow yaa ko wax ci enquêteurs yi maanaam li ñu koy toppee léegi téeméeri milliards la yu teg ci alal Sénégal nga jël ko yóbbu ko Doha ne léegi da nga ko bëgg indi pour defal ko amnistie maanaam ñu baal ko nga jël Ousmane Sonko mii moom nga xam ne defu dara di sa nawle nga ne moom diffamation kese ci nga ko bëgg na léegi moom bon bu boobaa da ngay fexe ba du nekk candidat kii nga xam ne dafa jël téeméeri milliards lu topp moom nga faas ko def ko candidat est-ce que Sénégal yi mën nañu nag loolu Macky Sall loolu mënul nekk ñun kilifa yi diini yi duñ ko nangu te nag dañoo waxtaan bu baax dañuy ñëw rek wax ak yow ci teraanga ak njëkk ak ci yar ak ci teggiin waaye nag monsieur le président Sénégal moomuloo ko Macky Sall doo ma sa nekk buur Sénégal président de la République nga Sénégal nag joxuñu ko benn loxo du jigéen du góor du leneen yow mii góor yow Macky Sall yow lañ jox Sénégal yow lañ ko yoreloo boo demee ba xam ne fi ne nii tey àgg nga fi ñu waxantoon ak yow mooy ñaari mandat ñaari at yi topp yow yaa ko ci teg ñaari mandat yu toftale kenn mënutu ko def Sénégal yow yaa wax loolu ñëpp dégg yéen ñi koy wërle di ko jàppale waaye ragal leen seen borom seen diggante seen borom xam ngeen ne Ablaye Macky Sall moo waxal boppam ne mën ngeen maa wër fu nekk ba mu des waxi di wax 3e mandat